jërëjëf sëñ Fallou Sylla ci kàddu yu am solo yooyu waaye dégg nañu kàddu yi yan yàlla yàgg si taxawaay dañuy njëkkateeg waxtu wi ñu ngi jégg lu baax dañuy tënk rek Cheikh Abdou Karim ànd nga ak sëñ bi booba tuut tàng nga ñëpp xam na ci toolu Sëriñ Tuubaa nga ciy bay lu yaatu takkook sëñ bi wax dëgg yàlla di ci bay lu rafet ba ko la gis naw sa taalibe kan mooy sëñ Mara. mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi siyaare mbokki jullit yëpp di siyaare mbokki taalibe yi di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké Bassirou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér sëñ Cheikh Jëmb Fall xalifatu maam Cheikh Ibra Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di siyaare sunu sang bu tedd bi sëñ Mara Gueye sunu borom yàggal ko fi doole ko tawfeex defal ko xéwal yu saawaan baawaan dund ay at yu bare bare lim naal ci daara ji moo ko xam sunu borom defal ko lu kawe njottam maanaam di ñaanal sëñ Mara nga xam ne mooy sunu buntu ci Serigne Touba sunu lépp ñu ngi koy ñaanal sunu borom may ko tawfeex may ko gudd fan di ko ñaanal mbooloo mi yëpp di siyaare sunu joorin yu baax yi bàyyi la ñu caam ak sëñ Fallou mbogum yu ñu wër rek ak sunu mbogum daara yi di siyaare soxna yu baax maanaam di woo mbokk taalibe yi bis bu màgg bu tedd bu ñuy delman nii nga xam ne sëñ bi da koy baaxoo di def at mu nekk fii ci Sor Touba Sor di si ànd ak mbokk taalibe di si ànd ak jullit yëpp kon ñu ngi ciy soññu mbokk taalibe yëpp di ci soññu góor yàlla yëpp commencé sam bopp ak mbokk taalibe yi ma bokkal liggéey bi yëpp maa ngi leen di woo ci bis bi di leen si soññu na si ñëpp teew rek képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo si bis bi ndax wax dëgg yàlla sëñ Mara suñu sëriñ la bu baax taxaw nu taxaw bu rafet jàpp nu te yàlla rek tax xoolul suñu dara jëfe ndigal bàyyi ay tere lépp lu baax lu nekk rek mi nu koy defal mi nu koy sant lépp lu ñaaw lu nekk mi nu koy tere ñu koy moytu te kenn duñu si gis kër gi yëpp noonu lay doxee mbokku taalibe yëpp day yëkkati alalam di ko def ci mbokku taalibe yi di leen dimbale waaye du sonal benn taalibe barki maam Serap Fall waaw day yëkkati alalam di ko jox mbokku taalibe di leen dimbale leen taxaw di xool ci lu nekk guddeeg bëccëg waaye du sonal benn taalibe barki maam Serap Fall loolu moom xam nañ ko bu wér te yàgg nañ ci ëtt bi yàgg nañuy defal loolu moo sama mbokku taalibe yi ma ko bokkal yëpp xam nañu li may wax nii kon nag ñu ngi siyaare mbokku taalibe yi di ñaanal ñëpp jàmm yal na yàlla def jàmm si réew mi lii nu sumb nii yéene ko muy at mu nekk nga xam dañ koy taxawal umpaletul kenn dañuy soññe rek ngir maanaam góor yàlla yëpp ku su nekk mën ci yaatal sa yërmande teew ci mais lii nii at mu nekk dañ koy taxawal kon ñu ngi ciy woo mbokku jullit yi ci woo mbokku taalibe yëpp di ci soñu jullit yëpp rek fépp fu jëmm doomu aadama nekk rek di wax ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu lay woo si bis bi xam ne ñun bis bi rek lañ am ñëpp ñëpp a ñëw wuy si sëñ Mara ngir jëm yàlla ak jëm yonent bi ndax sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra rek la nekk te ndigal la te ndigal loolu nag ba mu ko jotee ba léegi wax dëgg yàlla at mu nekk day gën a kaay waaye mosul wàññeeku waaw ñoo ngi jégalu bu baax a baax si kàddu yi waaw di woo sama mbokku Baye Fall yi ñoom Seydina Omar ak góor yàlla yi ma bokkal liggéey bi yëpp mbokku jullit yi ñi dëkk Soor ñi ma xam dëkkandoo yi ñi xam Abdou Karim xam ni mi ngi dox ci yoonu Serigne Touba ak Cheikh Ibra maa ngi woow képp kuy liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra jullit yëpp rek bàyyiwuma kenn maa ngi soññ ñëpp di woo sama mbokku taalibe yëpp fu nit mën a nekk rek ñu ngi lay dagaan nga ñëw teew si bis bi ngir jëmmi Serigne Touba ak Cheikh Ibra lépp luñ ci yéene su lu baax yàlla na ko sunu borom bi defal tawfeex ñu fekkee ko lépp luy safaan yàlla buñ ko gis ba sunu borom defal na si ndam liñ ci wër ci barki laa ilaaha illallah di ñaanal sëñ bi nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér sunu borom defal ko tawfeex wax dëgg yàlla ñun am na luñ ko fayee waaw sunu sëriñ la wax dëgg yàlla yërëm nañu yéer nañu mi ngi dimbale mi ngi sottante ñun xalaat lépp lu am su lu baax lu nekk yéene nañ ko sunu amee sunu ay soxna wala am sunu doom moom la ñuy woo moo nu koy tuddal te loolu wax dëgg yàlla lu kawe la barki sëñ Tuubaa ñun ànd ak moom ba sunu borom jox nu soxna mu ñëw teewee lépp moo ko matale ànd ak moom ba am leer mu ñëw tudd ko lépp moo ko matale te dañ ko siy sant di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfeex ndax am na ñu nekk ci àdduna bi si dëkk bi di dund te sunu borom jagleel leen loolu kon ñun comme que am na loolu si moom te lépp yiw la kon ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko tawfeex kàttanal ko bàyyi ko ak njaboot gi ba si kanam a kanam li mu nam liggéey sëriñ bi sunu borom defal ko lu kaw suñu jot ñun nag yàlla daf na baaxewul maanaam dina mën wax waaye nag sunu yéene ak sunu pas-pas ak sunu xol ak sunu jëmm sëñ bi xam na ko sëñ Tuubaa xam na tamit li ñu yéene xam na li ñu bëgg xam na tamit
liñ yéene si bis bi kon ñu ngi koy ñaan yàlla sunu borom bi mottali lépp si barki laa ilaha illallah di siyaare ñëpp di jégal baax si kàddu yi barki borom Tuubaa. kon nu jox kàddu gi Baye Lamine Thiam dëkk fii ci Sordaga di jëwriñ ci gox bi di kilifa ci liggéey bi sëriñ bi fekk ci leen ndax ñoom ñoo ko fi jiitu ñu naw liggéeyam naw ak taalibeem naw ak kilifteefam xool ni muy doxee bu jël seen njaboot jébbal ko ñu ànd ak seen njaboot ci moom topp ci liggéey bi Baye Lamine Thiam taxawaay sëñ Mara ci gox bi. sëñ Fallou li nga wax yëpp dëgg la loolu moo waral sañu teewaay fii tey pour ñu war a seede loolu war ko dëggal gannaaw ba ñu santee yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi sant suñu ay waajur bu baax a baax ndax ñooñu joxañ yoonu kër sëñ Touba ñu ànd seeg waajur yi di liggéey ba waajur yi làqu ñu des fa continuer ak yoonu sëñ bi ba bala ñu leen di fekk yàlla na yàgg taxawaayu sëñ Mara nag li ma ci bëggoon yëpp wax nañ ko kon jaratul ma di ci dellu ndax mbaax moom benn rek la te sëñ Mara moo baax ba 21e édition bi ñu wax tàmbalee ko ca kër ya tàmbalee ko ca mbedd ya tàmbalee ko ca ëtt ba tàmbalee ko ca koñ ya boobaak léegi mi ngay bëgg yàgg te lu yàgg rek dëgg la te yëpp ngir jëmmi ku tedd kii la man nag dama bokk ci waa kër sëñ Abdou Khadir sëñ Abdou Lahad Mbacke doomam di sama sëriñ ci wàllu woowu fonk lool sëñ Mara ba bërki démb bi ma woowee mi ngi may laaj sëñ Mara ba gëjoo ko gis ndax moom ku ko bëgg la fu mu nuyoog moom ñaare ñett rek dafa naan ma na sëñ Mara donc muy jëmm joo xam ni ku neex a àndal la ndax dafa yaatu dafa ubbeeku dafa baax te loolu ndomba tànk yooyu ñuy wax ci moom taalibe gi moo fermé loolu ba kenn mënul gis sax ndomba tànk yooyu ci moom dafa nekk murit saadix waaw nekk complet jafe na mais moom mën naa wax ni nit ku complet la yàlla na ko yàlla dolli sutura yàlla na yàlla yàggal taxawaayam ba lu mu naaw ci yoon wi yëpp yàlla wan ka mu ànd ak ñun ba yëpp leer naññ ci bëti doomu aadama yëpp li sëñ Fallou wax dëgg la parce que àddina moo demee noonu li yonent bi daj li sëñ Touba daj ñun foog ñu daj lu demee noonu kon nag yooyu yëpp fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi teewul moom mi ngi ci yoonam rek di dox ku ñëw mi ngay dox ku ñëwul mi ngay dox ba yàlla na ko yàlla jàppale ba ñu fekk yëpp te tal ko li may def léegi ci mbir mi mooy appel ndax lii demoon na ba nuru conférence te kii la nu mu tudd point de presse la point de presse boo ko déggee mooy comme dañuy waajal cant ay bu mag war nañ ci waxtaan ba xam cant gi na moo tëral yooyu yëpp wax nañ ko fi ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax bon appel yi ma ciy lancé mooy ñoo ngi woo waa kër sëñ Mor Diop si njiital sëñ Modou Khari Diop di woo sëñ Ablaye Niang ak famille am di woo sëñ Ablaye Bamba Sarr mi nga xam ni dafa yëg sëriñ bi te safoo ko lool ak waa daayiraam di wax na woo soxna Marème Diop di woo sëriñ Dumtin nga xam ne mooy jëwriñu yàlla yi nga xam ne moom dafa jël léppam jox ko sëñ Mara di woo sëriñ Mbaye Ndiaye responsable politique APR di woo Mansour Faye maire de Saint-Louis di woo sëñ Ibrahima Fall di entrepreneur ak mbokk yi waa poste courant yëpp ñi nga xam ni moom la dëkkal poste courant ak 15 mètres bi ak Gannaaw Raay ak Sordaga yëpp ak waa Pikine yëpp di woo Serigne Dieriña maître Aba Talib Gueye di woo Serigne Tayir Fall nga xam ne fii la ñu dëkk ay dëkkandoo lañu sëñ Bay Daaru Njaay Serigne Gueye imam Serigne Ñang ak Serigne Modou Kan ñoom ñëpp di waa gox bi te fonk lool Serigne bi di woo Serigne Sidi Dieye opérateur économique di woo Serigne Massayer Diop moom it ci koñ bi la dëkk ak Serigne Nguer ñoom ñëpp ñu bokk dëkk ñoom ci gox bi donc ñun bàyyiwuñu kenn ñoo ngi woo ñëpp parce que Serigne bi moo bëgg yaatale noonu bu doon sagoom ak koñ bi bis boobu kenn du taal ñëpp fii la ñuy nekk ndax dañuy ubbi seen kër yi jox ko gan yi loolu ñun ñoo ngi ci sant waa koñ bi di ci sant ñëpp
fañ daan teg seen tànk rek nañ ko fa gën a teg gën a yaatal xam ni lii liggéeyu sëñ Touba la te ku liggéey sëñ Touba fay la li ci des na maa ngi koy bàyyi soxna yi ñu àggale ko di woo jigéen. kii jox kàddu gi mooy sëñ Assane Senghor nga xam ni dëkkul ci dëkk bi daf fi ñëw ngir wàllu liggéey si mag ñi di wax ne àll xamul doomu ku baax waaye ku baax war na fu mu dem jéem a xam boppam wane pas-pas ba dajeeg sëñ Mara bisam bi kan mooy sëñ Mara ci tënk ak looy wax ci bis bi. rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk umma islamique bi yëpp fu waay mën a ne ñu ngi lay ziar bu baax tey jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mountakha Mbacké Al Bachir di ñaanal suñu borom guddal fanam te yàggal ko fi ba li mu naan la Cheikhul Khadim mu yàggale ko di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ñaanal gudd fan ak wér waaye di ziar bu baax a baax suñu buntu ci Cheikhul Khadim suñu yaakaar tey ak ëllëg ki tax ñu am jàmm ki tax ñu ne fi di Cheikh Mouhamadou Mara Gueye ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér di jaar bu baax a baax jëwriñ nga xam ne itamit ñoo bootu ci liggéey bi buñ ci limee jëwriñ Adama Mbaye mi nga xam ne moom la sëriñ bi def ci bopp bi toftal ci sëñ Moustapha mi nga xam ne rakk la ci sëriñ bi te sëriñ bi jëlaat liggéey bi dénk ko ne ko jiital taalibe ngeen ànd ci liggéey bi ñu ngi koy jaar bu baax di jaar bu baax sëriñ Babacar Gueye di jaar bu baax sëñ Fallou Silla di jaar bu baax suñu waajur yi nga xam ne itamit moo daaneel léegi di Baye Lamine Thiam di ziar soxna yi bu baax a baax buñ ci tuddee soxna Fatmata Gueye mi nga xam ne moo waral jataay bi ndax am na ci cër moom lañ dëppee bés bi soxna Ndeye Anta Diagne mi nga xam ne mooy njiitu soxna yi kon dañuy santaat yàlla bu baax di sant Seexul Xadim di wax rek ne sëñ Alaaji li nga wax lu wér la ñu wax kan mooy Cheikh Mouhamadou Mara Cheikh Mouhamadou Mara jëmm la joo xamante ne nii ku ko xam ku ne da ngay rëccu ba nga ko yéex li tax nga yéex koo xam ku ko xam ku ne da ngay rëccu li tax nga yéex ko xam sëriñ bi xàmmeewul borom mbub mu oyof ak borom mbub mu riis sëriñ bi xàmmewul ku sant Faal ak ku sant Ngom ak ku sant Gajaga sëriñ bi xàmmewul taalibe bu yor ak bu yorul sëriñ bi nee na bés bii nga xam ne moom la ñuy waaj a taxawal mu nekk le 6 juillet kaddu bi nga xam ne moom la njëkk a yëkkati jëmale ko ci taalibe yi su ma fàttali ko kër sëñ jëwriñ Mouhamadou Faye nee na leen seen dërëm yii ak seen ñaar dërëm yii moo ma ëppal njëriñ soxlawuma ci kenn nga may indil ay milliards ak i millions su ma woote woon léegi-léegi mu am ñu def màggal gi waaye du ma ko def ndax yéen ñii la ma Serigne Touba booleel kon du ma teggi ndigalub Serigne Touba kon kooku doyloo na li nga xam ne moom la ko Serigne Touba jox Serigne bi daara ji dafa yemale ñëpp boo soree da nga yaakaar ne Serigne bi yow rek la bëgg yow rek lay waxal boo jegee sëñ bi da ngay jàpp ne Serigne bi yow rek lay diisool waaw kon kooku dafa yemale ñëpp képp kuy ànd ak moom ci dalam ak cig maandoom ak cig doyloom mën nga naagu mën nga yàqule lu bare loolu moom dama ko bëgg a seeral àdduna gépp bañ xam ko sëriñ bi fii mu nekk ci Ndar ku ne xam na ne ay kilifa la fi nekkal waaye day tey jii fa tey mën nañ ne tey moom aw doxalinam moom bariwul fu ñu koy gis donte am na fi ndax am na ay ñu baax nag ñu fi ne muy ay ñu sant Mbàkke ñu sant neneen ak neneen waaye moom ci jëmm boppam day moom mi nga xam ne moom la ñu Sëriñ Tuubaa boole ñun rëcciwu ñu tax Sëriñ Tuubaa boole ñu ak moom kon bés bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko ci jox ndigal rawatina Cheikh Saliou Mbacke comme ni ngeen ko fi waxee du ma ci dellusiwaat mu nekk bés boo xamante ne nii lépp dafa tàmbalee ci alquran di jeexe ci alquran ndax bu ngeen waxee ne suba si da ngeen di wàcce ay kaamil guddi gi xasaay di yëg zikrulaay jolli kon bés boobu Serigne Touba rek moo ci ne raxul leneen waaw raxul leneen may soññe itamit jëwriñ yi nga xam ne ñoom laa ànd liggéey bi ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ndax buñ ne sant Serigne Touba la cay jiitu mooy maanaam teeru gan ñi la cay topp mooy wàllum xéewal yi la cay topp mooy bu programme bi jeexee fan la gan ñi di dalloo ba mën a yewee ko kon loolu maa ngi ciy soññee ñi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi ma bokk ci ñi nga xam ne ñoo yor programme bi mbirum organisation bi waaw ñi nga xam ne ñoom laa seqal organisation bi lay wax ne nañu taxaw takku ndax boo wootee bés taloo solu taloo lekk taloo naan da nga war a def yitte ci ñi nga xam ne ñoo dagg seeni paas fekk si la nga fexe ba bu ñu ñibbee buñ ne accim buñ ñibbee nañ ne eskay waaye nag sant nañ bu baax ndax yoonu Serigne Touba bi loolu rek a ci am kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne Cheikh Mouhamadou Mara li ngeen wax ci moom buñ fi toogoon ba bët set duñ sax génne asaka ji waaw ndax man mii toog di wax càngaleen lañ xamante ci loxo buy métti lañ xamante man ak ma sama baaraam di métti ma dem fa mu ñaanal boobaak léegi la ma téye te loola yàgg na du tey ànd ak man ci sama matadi ak ci sama doyadi ak sama ñàkk taalibe di ma dimbali di ma tette ba ñu agsi fii tey kon tey buñ demee tey ba téye fii ay micro média di wax kon yàlla ak moom ndax yàgg nañ ci dëkk bi te kenn xamuñu kenn dégguñu
bëri na tey ñuy ànd ak sëñ Mouhamadou Mara te kenn xamu leen woon kenn déggu leen woon bi ñu ànd ak sëñ bi lañ leen xam dégg leen kon nañ ko sant bu baax ñaanal ko suñu borom guddal fan te yàggal ko di ñaanal ñi nga xam ne itamit ñoom lañ àndal liggéey bi bés bi le 6 juillet yàlla nañ ci yegg ak jàmm suñu borom defal ñu ci tawfiq defal ñu ci ndam asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf di sant di Serigne Touba bu wér di wéy liggéey bi fu seene ñëw ci soxna yi nga xam ni ñoo am pas-pas lool nekk ci gannaaw góor yàlla ànd ñoom ci liggéey bi ak seenu njaboot ànd ak sëriñ bi ci ndigal yi ak ci liggéey bi ñu jël seen kàddu ñoom ñëpp nag soxna Mama soxna Fatma ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo jël soxna Nafi ñu jël seen kàddu jox ko soxna Ndeye Anta mu wax ci bis bi ak wàccaayu bis bi soxna Ndeye Anta bismillah. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi kenn ku si nekk maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu wér di leen jox seen wàccuwaay bi leen suñu borom jox. maa ngi jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi sëñ Muntaxa Bachiru Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. maa ngi ciy teg Cheikh Mouhamadou Mara Gueye suñu buntu ci Serigne Touba suñu wasila suñu yaakaar tey ak ëllëg maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu Gueye te ànd ak wér. di ko ñaanal yoon bii mu sumb di liggéeyal Serigne Touba yàlla defal ko ci lu kawe njortam yàlla na ko àggale ak sangoom ak mbokk taalibe yi topp ci ginnaawam yëpp ak seexi Serigne Touba yëpp. ñoo ngi waajal bis boo xamante ni bis la boo xamante ni wax dëgg yàlla sëriñ bi ba ñu yàlla booleeg moom ba léegi rëccuwuñu ko benn yoon ndax sëriñ bi ba ñu yàlla booleeg moom ba léegi li ñu xam ci moom mooy loo am mu bàyyi ko ak yow te lu mu am bokk ko ak yow. sëriñ bi ba ñu yàlla booleeg moom ba léegi mi ngi ci boo amee naqar mu ànd ko ak yow moo fay njëkk moo fay mujj boo amee bànneex mu njëkk ko moo fay njëkk moo fay mujj kon mi ngi waajal bis boo xamante ni bisub sant sëriñ Touba la te dafay faral di wax ci ay kàddoom. mooy bu leen di wax bisub Serigne Mara Gueye na ngeen wax bisub Serigne Touba bi ndax dama koy sant Serigne Touba képp ku ma am képp ku ma xam képp ku ma yaakaar kuy dëkkandoo kuy soppe kuy xarit ñëw leen sant la ma Serigne Touba ci bis boobu. kon bis boobu moo dellu siwaat bañ ko dalee tàmbaleeg léegi mi ngi ci ñaar fukki at ak benn le 6 bii ñu jëm la incha allah ma ciy soññee ñëpp di ci soññ sama mbokku jigéen yi soxna Mama Fall mi nga xamante ni mooy sama jëwriñ si jigéen ñi. jiitu ma ci yoon bi ma topp ci ginnaawam yàlla na ma yàgg jiite yàlla naa yàgg topp ci ginnaawam ak soxna Fatmata Gueye ak soxna yëpp yi nga xamante ne ñoo topp seen ginnaaw ak soxna Nafi waaye ñu ciy woo képp koo xamante ni rek yaa ngi yeewoo ci biir Ndar muy gox bi nga xamante ni moom la ñu nekk muy Soor Dagg 1 ak Soor Dagg 2 ñi ngi woo waa ginnaaw raay waa Medina waa Jàmminaar ñi ngi woo waa Lewna waa Jàmm Gën ñi ngi woo waa Goxu Mbaaj waa Sanc Ba ñi ngi woo waa Gendar ñi ngi woo waa hydrobase yëpp bàyyiwuñu góor bàyyiwuñu jigéen bàyyiwuñu mag bàyyiwuñu ndaw waaye di sant tamit jëwriñ yu góor yi ak jëwriñ yu jigéen yi waaye tamit di sant jàngkatu xasida yëpp bàyyiwuma kenn di jël sant gi di ko teg ci loxo sëñ Adama Mbay jëwriñ yi mu jàllaleel ma ko ci képp kuy jàngkatu xasida rek nekk ci biir kër gi waaye ñi ngi woo tamit ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew bàyyiwuñu kenn waaye ñi ngi woo autorité yi ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir dëkk bi di fi yeewoondoo ak ñun képp kuy autorité rek ñi ngi lay woo ci bis boobu waaye ñi ngi ciy woo tamit ministre Moustapha Diop maire Louga di ko woo tamit ci bis bi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam di ci woo madame Goumbala di ci woo Ibrahima Diop coordinateur di ci woo Sey Ndaama ma ca Tiwaawoon waaye ñi ngi ciy woo Alaaji Babacar Diaw mi nga xamante ne mooy sunu jëwriñ foofu waaye di ci woo tamit Adja Ndeye Maguette Dieye ak képp kuy jigéen rek nekk ci biir kambu Saint-Louis ñi ngi ciy woo ñëpp ndax bis boobu bisu sant Serigne Touba la ñi ngi ciy woo ñëpp ci kàttanu yàlla ak mbaaxam berneer yi am na ay wàccee kaamil am na ay berneel ndax ku ne sant Serigne Touba ni berneel ci kàttanu yàlla jànkatu xasida yi ñu ngi koy préparé naka ñëpp waaj ci bis boobu nga xamante ne amuñu lu ko sut ci Ndar amuñu lu ko ëpp ci Ndar muy sant Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu la ilaha illallah la ilaha illallah fal la ilaha illallah la ilaha illallah fal daga yaram la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
la ilaha illallah la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah ma degen jërëjëf Serigne Touba a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwan wa tamkin wal asri inna linsaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabri assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi ziare mbokki jullit yi fi daje yëpp rawatina mbokki taalibe yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha xaafisahullahu taala wa rahaahu Yàlla suñ borom yàggal ko fi lool ba naal yi mu naal sumbal ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul sumbal ko lislaam bi mu yeggale ko tañ ànd kook moom ak mboolem rakkam yi ak mboolem cheikh yi Serigne Touba yëpp ak mboolem jëwriñ yi ak taalibe yëpp ñu ngi dellu di yëkkatiwaat sunu kàddu ci sant suñu borom bu baax waaye itam cant gi ñu di ko jaarale ci sunu buntu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul sunu yaakaar tey ak ëllëg di am mbégte bu baax ci jotaay bi ndax jotaayub Serigne Touba la jotaayub lislaam la daanaka sax kàddu yi moom mënoon na ñàkk ndax li nu fi bëggoon a wax lépp jëwriñ yi ma jiitu wax nañ ko ñu ngi leen di sant ci kàddu yi ngeen fi jël ci rafet gi lool wax dëgg yàlla ci mat gi waaye la ca ëpp solo rek wax ngeen ko xanaa ñu gën a bàyyiloo xel mbokki jullit yi bisub Serigne Touba boobu rek nga xam ni moom la ñu dëgmal te ngeen wax ci la ngeen ci wax lépp nga xam ni kenn mënu koo weesu muy bis boo xam ni li tax nu fonk ko lool fi ndigal li bàyyi ko la te mooy Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké waaye yëg gi sëriñ bi yëgoon bis bi ak fonk gi mu ko fonkoon loolu moo tax lu nu fonk bis bi rek doyul ndax gis nañ ni Serigne Saliou bis bi da ko joxoon yitte ju yéeme lool ju kawe sax ndax maa ngi fàttaliku bi ñu koy def fële ci Touba Medina Course sunu kër waajur soxna Daba Fall yàlla dafa dogal ñu jàpp bis bi ñu ne ëllëg la ajjuma ji ñu daje fa taalibe yi bari ña nga fa woon keroog ñuy waxtaan ba indi xéewal yi ñu ne suba la bis bi sama téléphone sonné bi ma yëkkatee Cheikh Mbacké Dieng woo ma muy bëkk néegu Serigne Saliou mu ne ma ku baax ki Serigne Saliou moo wax ni ma woo la daal ni ma wuyul sëriñ bi moo bëgg a wax ak yow ma ne ko dimbali ma rek nga dox sama digg ak sëriñ bi ci wàllu téléphone bi ndax boobu jël Serigne Saliou ci téléphone direct di wax ak moom diisoon na ci man Cheikh ni ma bismillah mu def téléphone bi main libre waaye kàddu yi sëñ bi wax moom maa ngi koy dégg bu baax mu ne ko bu subaa dinaa yónni ay ndaw ci bis ba waaye waxal sëñ Mara ni ko lu fa manqué na ko wax ñu àndaale ko loolu nag am lu ma def ndax ma xool kooku fi mu toll woon di Serigne Touba ju mat sëkk kenn werantewul ni Serigne Saliou mooy Serigne Touba kon su ko bis bi tolloo foofu ba mu wax loolu ma ni Seex nee ko lépp mat na moom ba mu ñaanee rek la lépp mat maanaam ñaan gi rek lañ soxla woon ndaw yi sax jarutoon ñuy ñëw ñaan gi rek matoon na sëkk waaye teewul ci suba
bi ndaw yi ñëwee indi nañ fa teraanga yoo xam ni doy na waar mën nañ ni sax nag wi ñu njëkk a def ci bis bi Serigne Saliou woo ko joxe ak yeneen yoo xam ni mënee su ko lim waaye xam nga ndigalu Serigne Touba dafa yemul ak lenn ndigal moom mii Serigne Touba moo joxe woon ndigal ci bis boobu ni ma bu sama tànk diisul woon man maay dikkal sama bopp di ko jiite moom Serigne Saliou bu sama tànk diisul woon maay dikkal sama bopp waaye nag na nga xam ni noo koy ànd nooy ànd lépp te Serigne Touba nangu na ko ba mu nee ma Serigne Touba nangu na ko nag laa ni bis bi moom buñ ci doon àgg sax teg si woo ndox ba jant bi soo ba guddi gi ñu fanaane ko ba bët seet sax doy na foofu rek lañ ko tegoon kon ñu ngi ciy santaat Serigne Saliou bu baax a baax a baax wax ngeen ko itam gis ngeen Cheikh Mouhamadou Lamine bi mu ñëwee wuutu ko ci xilaaf ak Serigne Touba moom it fi mu tegoon bis bi sëñ Baara daan yëkkati téléphone sax dama ci soññi naan ma bis bi kañ la moom Serigne bi ci boppam te boobu mooy Serigne Touba dafa may woo di ma laaj bis bi kañ la ma ne ko dat sàngam la su jegee mu ne ma fekk ma Touba su ma ko fekkee Touba mu yëkkati xéewal yu bari jox ma ko dama ko daan gàntu sax ni ko ah Mbàkke ñaan gi rek mat na mu ne ma waaye def ko ci bisu sëñ Touba bi rek ndax amuñu lu ëpp Serigne Touba te ñooñu ciy joxe ndigal ñëpp booba Serigne Touba lañ ba ci Cheikh Sidiyel Muxtaar taxawaay boobu la ci amoon ni ngeen ko waxe sànq yabal na fi sëñ Saliou Touré waaye yabal na fi itam ay doomi boppam ñu ñëw ànd ak délégation yu mag ndax sëñ bi bis bi ñaari délégation la ci daan yabal sëñ Sidi Muxtaar la ci daan yabal ñaar te yabal sëñ Saliou Touré mu ñëw mu yabalaat njabootam ñu ñëw ak nam ca war a taxawee yépp daf ko ci daan taxawee yàlla dogal na ba ndigal lii Cheikh Mouhamadoul Mountakha yeesalaat na ko waxtu wi démb rek ñaari doomam woo nañ ma sëñ Mamor Mbacke woo na ma mu sëñ Mountakha sëñ Lamp woo na ma mu sëñ Mountakha ne ma sëriñ bi mi ngi yeesalaat ndigal li bu baax a baax a baax a baax a baax kon ñoo xam ne bis bi bisub Serigne Touba la kon nag ñi ngi ciy woo jullit yëpp di ci woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah ñi ngi lay woo ci bis bi ndax la ca nekk ci njariñ ak ci baatin yéene nañ ko ñëpp bu ñu sañoon nag ñëpp xam ni bis bii kat bisum njariñ la bisum njëkkante la ku xam la ca nekk ku ne rek doo xaar sax bañ woo la ci waaye bàyyiwuñu kenn ñu ngi seenu itam gan ñi yàlla nañu accès ak jàmm ñu dalal leen ci jàmm waaye ñu ngi santaat soxna yi itam ci seen taxawaay ndax ñoom tamit ñooy génn kër yi nekk ci waañ yi di dalal gan ñi macha allah bernde yi itam tubaarakallaahu rek waaye nu mu gën a yaatoo rek gën a murit rek ñu ngi koy sàkku ndax ren tamit kilifa yu bari ci yoon wi war nañ ci teew si waaw kilifa yu bari jox nañ ma seen kàddu ni daañ ci teew si lii ci njabootuk Serigne Touba ci njabootuk Cheikh Rafal te buñ nee njabootuk Serigne Touba rek ahlu Mbakke cheikh yi ñëpp ngi ci biir te li wax ni daañu dikk xaw nañu sax jaaxal waaye nag dañuy xam ni bisub sëñ Touba la bisub sëñ Touba la kon ñun ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi war a teeru gan ñooñu nga xam ni dañuy bàyyi ko Touba bàyyi ko ci sëriñ bi bàyyi ko ci kilifa yi ci kilifa yu mag yi ci yoon wi nañ leen dalal bu baax a baax ñu ubbi kër yi bu baax dalal gan ñi teerul leen teral leen bu baax a baax a baax loolu itam wax nañ ko sëñ Moustapha bi nga xam ni moom moo jiite liggéey bi ànd kook jëwriñ yi mu ko àndal yëpp ci mel ni sëriñ Adama Mbay mi waaye ak sëñ Fallou Sylla mi nga xam ni moom wax dëgg yàlla ku ne gis na taxawaayam ci bis bi ak yaatal gi ndax bu nekkee ci rajo yi sax da koy yaatal fu mu ci mën a nekk day yaatal bisub Serigne Touba bi ba nga xam ni ñoom ñu ngi koy yóbbu foo xam ni sax macha allah waaw mu ngoog kon nag mi ngi noonu waaw incha allah waaw bu soobee Serigne Touba mi ngi noonu kon ñu waajal ko bu baax a baax naka noonu sëñ Assane mi yore liggéey bi organisation bi sëñ Alaaji Malick mi yore kàddu gi ñu ngi koy sant sëñ Abdoul Karim Babacar mi coordonnateur ak jàngkatu xaside yi ñoom bis bi seen bisa waaw jàngkatu xaside yi bis bi seen bis la kon nag nañ ko waajal bu baax ndax sëñ Adama waxoon na ko
bis bi ay at sëñ Xaadim Gueye jàng na ko sëñ Xaadim Gueye jàng na ko ay at Abdoulahat Diouf jàng na ko ay at boo gisee ñoom sëñ Moustapha Seck itam dañu fi daan jiitu ci bis bi di jàng ci biir kër gi ñoom Abdoulahi Seck ak ñooñ waaye nag dama dem ba yàgg ma ni comme ñoom li ñuy wax ñii ci dëkk bi ñu ngi koy wax te nañ koy waxee rek lañ koy waxee ma yeewi leen ñoom féetale ko sëriñ Adama ak jànkat yi fi nekk rawatina ñoom sëñ Maam Thierno ñi nga xam ni ñoom ñu ngi taxaw ci liggéey bi ak sëriñ Jabaay Cheikh Sidi Muxtaar Géen sëriñ Falilou sëñ Assane ni ñuy taxawee ci daara ji ci daayira bi kon ñoom it nañ ko waajal xam ni bis bi seen bisa te am nañ ci cër bu baax ndax toujours damay wax ni ñun la ñuy jéggaani am nañu ko kon nanu fexe jàppale ñii rek encadré leen fa ñooñu àgg ñu ñaan ñoom it ñu àgg fu ko gën a kawe ndax ñoom tamit toll na ay jamono nii ñu dare rek ñoom noonu lañ ñu dare woon waaw Adama xam na ci dara da sëñ Xaadim Gueye mosul wàcc ci dëkk bi te ñëwul ci kër gi fi la tàmbalee fi la defee lépp ak moroomi jànkatam yëpp kon nag ñi ngi ñaan liggéey bi daal sëñ bi gën koo nangu na ko sax waaye ñi ngi ñaan mu gën koo nangu ndax al barakatu lil mutabarikin maanaam lu barkeel luñ ca dolli ci lu barkeel rek te loo ca laal da ngay barkeel kon nag ñi ngi leen di sant bu baax di sant itam télé bi ñu jàkkaar lool di waa Nooru TV ñi ngi leen di sant bu baax di ko tàmbale ci sëñ Cheikh Fall mi toog ndax moom sax duñ ko sant dañ koy ñaanal ndax ci kër gi la bokk dafa naa ni ci jëwriñ ñi la bokk ci kër gi la bokk waaye nag comme niñ koy waxee kër moom boo ciy dugg faaw nga jaar ci bunt bi moom mooy sunu bunt ci liggéey bi ñu ngi koy sant di sant sëñ Ousmane Saw bu baax a baax wax dëgg yàlla di rafetlu liggéey bi bu baax ndax bis bi itam xam nañ ni ñoom seen bisa waaw xam nañ ni seen bisa maanaam ci cër bi benn la rek liñ ci am rek ñoom loolu lañ ci am tax xamal nañ ko seen bopp bu baax a baax kon ñu ngi leen di sant yi ñaan télé bi yaatu lool ba bokk ci télé yi gën a mag ci biir addina bi waxuma ci biir réew mi waaye ci biir addina bi mu bokk ci télé yi fi gën a mag te incha allah dinañ ko ñaan Serigne Touba itam mu def ko ndax Serigne bi itam kàttanam lootul ci dara kàttanuk Serigne Touba lootul ci dara te yaakaar naa ni bala ñuy del si weer wi déwén di ngeen yokk ba yëg ko ci dooley Serigne Touba fii saahirin wa fi baatinin loolu moom dogu nañ ko te ñaan nañ ko itam Serigne Touba nu yaatal gi toll rek incha allah seeni mbir dana ko toll te loolu Serigne bi dana ko def ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mën na ni xoli sedd na guyu ndax tey ëtt bii ñu ñëw tey muy ëttug Seeduñ Touba liñ fi doon xalaat a fekk yëpp fekk nañ ko fi mu mel ne liggéey bii day doog a tàmbali yaakaar nañ ni mën nañ sax bii mooy première émission bi nu def ndax biñ ci waxtaanee ak jëwriñ sëñ Ousmane mi ma xamal ko ni ko looy tàmbali lu ne na nga ko tàmbali ci sa bopp te man sëñ Mara mooy sama bopp ndax moo ma yar kon lu may def lu ne naa ko tàmbalee ci moom sunu borom dogal bésam bi tombe ci ma ne ko kon nan ko waaj ñu seeti ko ba noppi leneen lu ñuy def ñu doog ko def waaye tey bi ma fi ñëwee kontaan naa kontaan goo xam ni lépp lu ma doon xalaat ci moom rek fekk naa lu ko raw ñu bokk ak mbokk taalibe yëpp ndax man bi ma nee tëll gis sëñ Fallou sama xel dafa dal ndax xam naa ko xam gu wér ni fépp fu mu rey tawam rek sëñ Touba moo tax mu rey fa tawam muy jëmm ju tedd ndax xam na liggéey bi xam na waa Nourou TV ndax ñi ngi ànd ak moom ay émission yoo xam ne mi ngi koy def sëñ bi moom duma ko gërëm ndax ku baax la ndax bi sëñ bi tàmbali moom la woon ba tey it moom la kon Nourou TV ñi mu fi fekk fi la bokk télé bii fii mu ñëw tey këram la te lépp loo xamante ni fekk na fi tamit lu mu kontaan la lu mu rafetlu la kon ñi ngi ñaan liggéey bi Cheikh Mara di liggéey yàlla na ko suñu borom teg loxo gën koo dimbali gën koo kàttanal ba lépp loo xamante ni nii mi ngi koy wut ci yoonu Cheikhul Khadim bi suñu borom defal ko lu kawe njortam yaakaar naa ni man danaa mën a wax ci moom lu bari waaye dafa mel ne waxal nan ma ko ndax nit bu la yaree rek mën ngaa wax ci moom ndax xam naa ni bi ma koy xam xaw ma dara ma nekk xale bu ndaw ñu bokkoon dëkk man ak moom mais la man daan gis ci moom ba may ndaw ba ma màgg ba xàmmee loolu rek laay gis ci moom te man du ma ànd ak nit ku ma gëstuwul waaye bi ma ko gëstuwaat lan ma wax ci moom kawe na sama njort sax te la ma xamoon ci moom ci ay ñoo xamante ni ñoo nekkoon ak moom xam ko
mu nekk jëmm ju tedd nekk jëmm ju sell nekk jëmm ju baax nekk jëmm joo xam ne daan na ma wax ni ma li nit ñi wutuma ko waaye man sëñ Touba laay wut ndax nit ñi dañuy wuti oto di wuti ay nit man wutuma loolu de ma ne ko looy wut mu ni ma man de Serigne Touba rek laay wut booba dañ daan ànd man ak moom ñuy dem Pikine daayira ñu yëgal ko su ma nee ko sëñ bi nan jël taxi mu ni ma booy liggéeyal Cheikhul Khadim bul teel a jël kol gi teg ko ci kaw nan dox barke Cheikhul Khadim ku dee yàgg sa bàmmeel ñu dox jéggi taat gi dem Pikine te kilifa gu toll na moom suñu yegsee taalibe yi dañ koy dalal wut dem jëli sees daw ñëw danaa ma ci suuf laay toog te loolu tey bari na taalibe yi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom xamuñu ko ci moom suñu génnee bu ñu joxee addiyee danaan ma téye ko bu mu nekk nañ ci jël taxi mun ma déedéet nan dox ñibbi boobu xamul woon ni sax lii dana am tey la mu defoon Serigne Touba loolu ak Serigne Touba delloo tey ndax ànd nañ ci ay mag ñoo xamante ni nii mën naa ci seede loolu dem nañ université setub Serigne Touba di déreetu Serigne Touba moo ne ko du ma toog ci kaw mukk ngay toog ci suuf yow yaay toog ci kaw mën ma toog ci suuf te kooku tey déreetu Serigne Touba la sant Mbàkke ni ko loolu noonu man maa la ko darajale ndax ni nga jàppee sama maam di ko liggéeyal man sañaatumaa toog ci kaw yow ngay toog ci suuf sëñ bi ni ko man bi li may ñaan mooy ndigal li yow toogal ci kaw mu toog ci suuf ñu xëccoo sëñ bi ni ko kon nan ànd ñun ñaar ñëpp toog ci suuf waaye man duma toog ci kaw loolu man fekke naa ko bari na ci yu ma fekke yoo xamante nii bu ma koy wax tey jotaay bi mën nañ fi fanaan ci yoo xamante ni ànd naa ko ak moom ñu koy liggéey waaw loo xamante ni ay taaliba yu ñu ngi fi nekk ay taaliba yu mag amaan sax xamuñu ko kon jëmm ji ku làqu la waaye ku sëñ Touba wane la nag loolu boo amul baatin loolu doo ko xam ndax sëñ Touba du tànn cuune du tànn yaafus du tànn ko xamul dara jëmm ju mu tànn ba ne ko liggéeyloo naa la natt na la bu yàgg doog laa liggéeyloo te sëñ Touba natt na ko ci lu yàgg ndax adduna da ko daan daw di ko dëlmat si ñun ñu nekkoon nga leen xam nañ ci dara daa am benn mbokk taalibe sama xarit la mu ni ma man lu ma yéem ci Cheikh Mara mooy bi ma demee Ngalel dama ànd ak ay gouverneur ànd ak ñëpp mais kilifa yi li ñuy toll ñëpp bi ñu ñëwee ñoom ñëpp suuf lañ toog te moom atam mayu ko loolu ma ne ko waxoo ak sëñ Mara sëñ Touba ngay waxal waaye sëñ Touba ku róof ak moom ci ay tànkam doo daj sëñ Touba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngay daj ndax du moroom kooku nga gisoon noonu jàppe ko jëmm ju ndaw jooju li mu fees ci Serigne Touba moo tax ku ñëw toog ci suuf mun ma man da yéem na ma lool kan mooy sëñ Mara ma wax ko ci tuuti mun ma doy na mën naa wax tur bi mën naa wax fu mu dëkk mais da ko dal jaar ndax ci média la ñuy wax kon mu nekk jëmm joo xamante ni nii tey ku tedd la ku sell la ku baax la ku yaatu la ndeyante da ko wax léegi bu yoree alal la koy jox boo yoree alal mu bokk ak yow man sëñ bi yaakaar naa ni li may jël sama téléphone di ko woo bariwut te fu mu toll mi ngi may woo te moom moo waroon a toog may jël crédit di ko dugalal jël sama téléphone di ko woo waaye muy jël téléphone am di ma woo fu taaliba nekk mi ngi lay nemmeeku kon jëmm jooju buy liggéeyal Cheikhul Khadim xoolu ci dara yàlla rek la ci xool li ma waxoon ni xam na ni yàlla moo nit njaboot gu ma la dénk ëllëg dinaa la ko laaj lu mu teel a xam la te suñu borom da koy wax danaan wal asri inna al insana la fi xusri illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabr moom nag ñaar yooyu la jël wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabr dëgg rek ak muñ la sàlloo ndax bu dul woon muñ dana tontante ba soot waaye comme déglu na aaya boobu xam li ci yàlla wax moo tax lu ko waay wax rek mu dellu ci aaya ba waaye alxaqit fu mu ko fekk loolu rek lay wax ndax xuli xaq wala kaana murran loolu la yàlla wax kon mu nekk jëmm ju tedd ndax suñu borom bu giñee ci yàlla ni maa ngi giñ ci jamono ni am nañu perte ba mu des ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey jëf-jëf ju baax tey dénkante dëgg tey dénkante muñ ku jeex sëñ Mara ci loolu rek nga koy fekk kon gëm nañ ni moom li yàlla santaane moom mi ngi ci yàlla na ko suñu borom dëgëral dama dégg ci mbooloo mi am ku ni bu sëñ bi ne woon cëpp du changé doxalin du changé toogin loolu rek mooy Serigne Touba nitu Serigne Touba tey boo ko ëllëg boo ko fekkee na nga ko fekkee woon daaw noonu nga koy fekkee ren te sëñ Mara ba ma ko xamee ba léegi nii laa koy fekke wàcc woyof dal te ñaar yooyu rek mooy àdduna kon yàlla na ko suñu borom lafal cat kaddu yooyu du loon mënul woon a ñàkk ma génne ko di ci tuubaat bu baax a baax xëy na sax ay kaddu ku daanu la waaye ay kaddu yoo xam ni dama ko waroon a seede di santaan mbooloo mi bu baax a baax di leen xamal ni lii mooy seen bi nga xamante ni mooy Nour TV di liggéeyal Cheikhul Khadim di liggéeyal umma islamique bi yëpp nekk fee ci daari Serigne Mor am ci ndigal nag bu wér képp koo xam ni yaa ngi koy topp xam nga ni xutba jumaa yi sëñ Modou Khari di def yëpp da koy jàllale mu nekk liggéey boo xamante ni liggéey bu yaatu la sëñ bi jox ko ci ndigal ni ko del yaatal muy yëngu ci wàllu yëpp lépp loo xamante ni wàllu filmé la lépp loo xamante ni nii ba ci ay clip ñiy nekk ci wàllu jàng lépp loo xamante ni wàllu lu mel ni comme lii ñuy def nii la boo ñëwee ci seen Nour TV dina la ko jàllaleel na mu ware te lépp loo xamante ni tawféex la dana ci bàyyi xel ndax sëñ Touba lay liggéeyal kon ñu ngi koy lancé ci mbokk taalibe yi fi nekk yëpp
képp ko amati bés boo xamante ni bés bu mel nii la boo seetsee Nourou TV lépp lu ci war dana la ko defal incha allah te liggéey bi noo bëggee mu sell ka dana sell noonu te yaakaar naa ni lépp loo xamante wàllu addiya la du metti gu lay lor ndax danañ ci bàyyi xel ni njabootu sëriñ bi de te sëñ bi léppam xéewal la kon daal loolu mooy Nourou TV ñu ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu tëjee ko xasida rek bu ko defee ñu ñaanalante suñu borom dimbali ñu ba nu am ndam ci bés bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima yaa Seex Mara Gaye wayef nga toy ci zaahir ba ko dañel du la xam te dis nga lool ci baatin Seex Mara Gaye yow man nga xam yaa Seex Mara Gaye wayef nga toy ci zaahir ba ko dajel du la xam te dis nga lool ci baatin Seex Mara yow man nga xam awaka dada musal ci ku jëm ci ablayo may ñaan ñun ñi Seex Mara Gaye nang ñu musal ci ablayo saawal na rek yow laa jug di feddale Seex Mara xajul ci ab way Seex Mara man dana fi bébbali man Sidil Muxtaar maa ngi ñaan nga may ma ci cër yu màgg yaa Gaye njoorote nga far ñaagal ma yaay sa guub julit yeeg murit yi fi daaru Ndar géej moo tax may ñaan Seex Mara nga yàgg feek sa pey amina amina ne leen amina ci darajay Seex Bamba ak Maymuna amina amina ne leen amina ci darajay Seex Bamba ak Maymuna subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin